يا من يرى ما في الضمير ويسمع. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum. du tilim waaw du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow mi doon gëstu ngir am téere boobu sa jaaxle jeex na. du tilim ñi ko am xam nañu njariñam di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow jigéen bi nga xam ne danga të am borom kër raba la jàpp seytaane moo la jàpp wala làmmiñ wala bët bés boo amee du tilim borom kër yomb la lool ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy def laak lu mën a doon bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy du tilim ànd ak ay sangat yu am doole macha allah gaaw leen wuti gàllaaj jii di du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53 wala ngeen envoyé ko message ci WhatsApp bi ci 77 959 08 97 oustaz Sidi Top mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar aju bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaj yu du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top ku ko am yëg ne am nga gàllaaj yu mag ñi gaaw leen wuti du tilim. aoudu billahi min asheytaani irajim bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu àq bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di alquran karim zikrun wa shifa di chaîne bu leen di baaxee ay njëriñ yi nekk ci alquran waaye di leen firil seen ay gént tey ñu ñëw ak yéen ci firi gént bunt bu am solo ñi ci laaj bari na waaye boole nañ seen laaj yëpp def ko benn wutal ko benn buntu boppam maanaam mu dellu ci gént gis parfum dafa bokk ci gént yi gën a am solo ci dundu doomu aadama waaye bokk ci gént yi nga xam ne yu ëpp solo ci gént yi la ndax lu bari ci li ngay dundeek li ngay soxla dafay feeñ ci gént parfum balaa ñu ciy ñëw ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé te képp ko am laaj mën nga ko envoyé ci numéro boobu wala nga def ko ci taaliq yi maanaam ci commentaire yi incha allah dinañ ko liir. tey bunt bi dellu ci gént gis parfum dinañ ci indi lu jege ñaar fukki tontu ci ay laaj bu njëkk bi mooy jigéen joo xam ne dafa sëy ba jigéen ci sëy ba maanaam mu tas wala borom këram génn àdduna mu gént gis parfum dafa gént gis ay butéeli parfum rek laalu ko gis na ko daal gént gu baax a baax a baax a baax a baax tadullu ala ziwaaj min rajulin saaxibi diin wa xuluq li muy tegtale daal mooy yàlla dana la joxaat beneen borom kër bu baax a baax a baax a baax koo xam dina nekk borom diine waaye di borom jikko ju rafet bépp jigéen boo xam ne da nga nekkoon ci say bay tas wala sa borom kër génn àdduna nga gént gis parfum mën nga dugg ci tontu boobu. jigéen boo xam ne dafa nekk jigéenu wérul maanaam mu ëmb mu gént di parfum gént gu baax la moom itam tadullu ala salaamatiha wa salaamati mawlud min al amrad tegtal bi lenn la mooy dina mucc ci bépp feebar bu ko mën a lor wala mu mën a lor li mu ëmb moom itam gént gu baax a baax a baax la. jigéen bi nga xam dafa nekk ci néegu sëy mu gént gis parfum kazalika benn gént gu baax la istiqraar usari maanaam dana nekk koo xam ne dana amuk dal waaye dana sax ak njabootam ci kër ga mu nekk. wa qiila zurriya saaliha maanaam njaboot gu barkel
boo xam ne yàlla dina ko may si biir njaboot si biir sëyam gént bu baax la. bu fekkee jigéen ji ëmb dafa gént di jënd parfum, am na laaj la leneen dafa ëmb waaye dafa gént di jënd parfum. lenn la al mawlud unsa, maanaam doom ji mu am jigéen la, ji muy am ci biir ëmb bi dana mucc ci jàmm waaye jigéen lay am insha allah. kii laaj na nee na dafa gént moom koo xam ne dafa génn àdduna mu xam ko, mu gént mu koy ñaan, mu koy laaj parfum, wala mu koy ñaan parfum. lenn rek la, ki nga xam ne dafa génn àdduna mu géntal ko loolu yaxtaaju ila sadaqaat wa ila duaa, maanaam dafa yittewoo ñaan ak ay sarax. dafa yittewoo ñaan ak sarax, defal ko ñaan te nga sarxel ko. heure boo géntee ku génn àdduna muy sàkku ci yow lu neex, maanaam lu am suukar lu ñuy lekk wala lu parfum wala yére wala yu mel noonu rek xamal ne yaxtaaju ila duaa wa ila sadaqaat. chammul itri, maanaam da nga gént di fóon parfum, di ko fóon parfum waa da ngay kii yadullu ala al ilm, tegtal bi ne la li muy tegtal mooy yàlla dina la baaxee xam-xam bu fekkee da ngay jàng. bu fekkee jàngoo yàlla dina la baaxee defal la lu ñuy wax asira alxasan, maanaam palmarès bu rafet gént bu baax a baax na. kii neen dafa xëm moom, te li ko xëmloo mooy xeetu parfum bu ko sonal ba muy fàtt ba mujj xëm. baaxul. tegtal bi den la da nga nekk nit koo xam da nga topp bànneex àdduna, bëgg ko lool te dana la mujjee dugal ci ngay jëf lu xaraam. baaxul. kasratu zujaaj, maanaam butéelu parfum bi mu toj, leen def ko loolu la gént. gént gi baaxul. moom itam da nga nekk ci ay bànneexu àdduna wala ci caaxaan wala ci foo ba mu mujj laa yóbbee ak alkande, maanaam yaa ngi topp loo xam ne daal sa bànneexu bakkan la ba dana la yóbbee ay musiba yu bare bari. baaxul. ki neen dafa gént mu yor butéelu parfum, moom parfum, waaye parfum bi daal waaw kii ci njëkk sax mooy kii moom lañ dafa gént liggéey ci foo xam ne fa la ñuy defaree parfum. fii jaayuñ ko fa, fii ñuy defaree parfum di ko defar la gént. tadullu ala tafawuq wa najaax fi xayaati al amaliya, maanaam yëkkatikul ak yokkute ci sa wàllu liggéey ak réussite bu koy baax na lool. koo xam ne góor la mu nekk célibataire wala mu nekk jigéenu célibataire, mu gént di parfum boppam wala muy parfum douche am. douche ngay def parfum wala ngay parfum ci célibataire bu góor wala bu jigéen, da nga am ab koy bëgganteel ku bees. waaw da nga am ku bees koo xam ne la labat si, bu dee jigéen la, bu dee góor nga da nga am ku bees ku jigéen ku la yàlla bul yaani alaaqa aatifi, waaw relation am nañ ci benn. kii leen dafa gént moom di jaay parfum. jaay parfum ci jigéen bu am borom kër wala góor bu am soxna baaxul. firaq zawjiya, maanaam divorce la ci wàllu sëy, baaxul. kii nee na moom dafa gént ñu jox ko cadeau parfum. cadeau parfum ci ñoo xam ne sëy ñu célibataire bu góor wala bu jigéen, ziwaaj sëy la. cadeau parfum lil mutazawijiin, maanaam ñoo xam ne dañuy nekk néegi sëy xam ne bu dee góor moo gént am ko may cadeau may parfum, soxnaam yàlla dina ko jox ëmb insha allah. bu dee jigéen moo gént am ko may parfum rawatina muy borom këram ëmb la. bu dee ñoo xam ne nekkul ci néegu sëy la gént bu baax la. xale bu jigéen boo xam ne duggagu ci néegu sëy mu gént di parfum kawaram, laaj la dafa gént daal yor parfum di kii kawaram rek ziwaat sëy la insha allah, yàlla dina ko may borom kër bu baax insha allah. gént di parfum sa kii li ko ak kaf mooy sa loxo yi nii nga gént di ko parfum. maalun sa yati insha allah,
kii nag ñu ko ñëpp la góor ak jigéen ak célibataire fu mu mën a jël daal di parfum sa loxo xaalis boo xam ne ñu ngi ñëw ci yow balaa yàgg te danañ ñëw ci alal bu ci yoon bu dagan a dagan incha allah te dañ ko jëfandikoo. ok ngeen di gis ay butéelu parfum yu bare ay parfum la moo xam ci ay carton la nekk moo xam ci ay table nga gis ay parfum la yu bare baax na ci ñëpp fépp koo xam ne gént nga góor jigéen lenn rek li muy teg la mooy jikko ji rafet yoo xam ne mi ngi nekk ci yow rawatina jigéen bi nekk ci léegi say gént gu baax la. xale bu jigéen boo xam ni amagul borom kër mu gént di jënd parfum waaye parfum bi muy jënd parfum jigéen parfum góor la tadullu ala ziwaaj moom dalil waadix tegtal bu leer la sëy lay tegtale ci jigéen boo xam ne amagul borom kër gént di jënd parfum góor. aji feebar ki nga xam ne dafa feebar mu gént di parfum bu yaramam wala yéreem wala chambre am wala yu mel noonu shifa yàlla dina ko yëkkati ci feebar boobu balaa yàgg. jigéen joo xam ne dafa nekk aji ëmb mu gént ñëwaguma foofu sax maanaam da nga gént def lu laaj la sa poosu dënn wala sa poos nga gént ndax am na parfum bu fi nekk am nga fi parfum baax lool tadullu ala manfain kabir dana am lu la amal njëriñ loo xam ne yàlla dina la ko xéwalee balaa yàgg incha allah. jigéen ji nga xam dafa sëy ba jóge ci sëy mu gént di parfum waxoon naa ko ci départ ba fu mu ko gisee sëy la wa illaa dalu bakkenam xam nga jigéen bu fekkee dafa jóge ci divorce bu xel mi du dal fi du dal muy xalaat yu mel noonu fu mu ko géntee rek na xam ni yàlla dana ko defal asaada maanaam dal dana am waaye wa illaa mu nekk sëy. waa kay jigéen ji nga xam ne dafa ëmb nag mu gént yor butéelu parfum mu daanu toj wala mu gis mu tegante kaw daanu toj ci suuf baaxul wa maa shadidil asaf faqdul janin baaxul li nga ëmb yàlla mën naa def daal du juddu ànd ak bakken wala bu juddoo itam du taxaw wallahu taala ala wa alam. ok baaxul kii neen dafa gént am koo xam ne xam na ko waaye génn àdduna mu may ko parfum mu di ko jox yëkkati parfum jox ko waaye ko génn àdduna waxoon naa la bu fekkee génn àdduna mooy sàkku ci yow nga may ko parfum sarax la ak yu mel noonu kii nag génn àdduna waaye dafa laa jox kado boo xam ne wala mu may la benn parfum baax na zawal humum maanaam bu la fekkoon ci ay jafe-jafe gi xat-xat ak yu mel noonu xamal ne sa naqar ak sa jafe-jafe yëpp dana dëdd incha allah gént bu baax a baax la. danga gént nag di jaay nekk ci di liggéey ci foo xam dañuy jaay parfum fee wax naa la foo xam dañuy liggéey dañ fay liggéeyee parfum fii nag dañ ko fiy jaay. akay tahqiqul ahdaaf maanaam yàlla dina la dimbali sa ay objectif nga atteindre yëpp foo bëgg yegg yàlla dina la dimbali nga àgg incha allah. ok jigéen bu nekk ci néegu sëy mu gént laaj la ku góor koo xam ne daf koy may parfum te nee na ko xam nga ko dalil waadix sëy la ca ka gént mu di la ko may bu fekkee xamoo ko tamit jàppal ne sëy la da nga am bu bees koo xam ne wala ku la bëgg si takk incha allah bu dee koo xam la jàppal ne kooku la. kon lii moo dellu ci gént parfum ñi ci laajoon yëpp seen laaj dugal naa ko fii ak yeneen yoo xam ne ay leer lu ñu ko dugalaale wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba beneen incha allah. يا من يرى ما في الضمير